wasalaatu wasalaamu ala xayril bariya muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk yi su dee booba léegi ànd ngeen ak ñun si fer ijji bi muy lii arab bi ak alquran bi ba liñ si ñu jël si ba sootul humazati yaakaar naa man ngeen a liir moo tax léegi liir bi duñ si gaawat comme niñ doon ñëw naan di ko ijji par benn leen waa al ashri wal asri di def noonu léegi dañuy ñëw rek liir ko kalima par kalima mu gaaw mot par mot mu gaaw kon ñu tàmbali bismillahi rrahmani rrahim wal asri innal insana lafi xusrin innal insana lafi xusri waxoon nañ leen mujjantal fi ngeen di taxawee ngeen taxawee ne sukan su nekkee ñaari masque la benn masque bi ngeen tudd comme xusrin lañ bind fii nii mais su ne da ngeen di tari lépp taxawee xusri ngeen di wax xusri mais su ne da ngeen di liir lépp nag di continuer da ngeen di wax xusrin comme masalan ngeen wax innal insana la fi xusrin illa allazina amanu gis ngeen mais su ne fii ngeen di taxaw da ngeen di wax xusri yenn taxawaay sukan ngeen di taxawee comme mu ne qul a'uuzu bi rabbin naas sukan ngeen di taxawee malikin naas loolu waxoon nañ ko nag mais dañ fiy jaaral rek pour ngeen gën a comprendre léegi ñu kon ne wal asri innal insana la fi xusrin innal insana la fi xusri illal lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri yu jaaraat si wal asri innal insana lafi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri sadaqallahu alazim kon ñu yam foofu allahumma salli ala almawsuuf bil juudi wal karam sayyidina wa habibi qulubina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain yéen a ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye